ku wérul du liggéey ba am na muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla def naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñuy suivre seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar la ñuy fàttali ni yow yaay borom Boga Bio yaa ngi nekk fële ca Kër Massar yaa ngi tudd Ousmane Ndiaye. da ngay faj tey faj bi sukkandiku ci ay gàncax di faj. tam am na ñoo xam am na beneen volet tam da ngay ñaan tamit. ñu amee soxla ñaan bu ne rek contact. xëy na nag nekkul su fekkee loo xam baax mais da koy def voilà. te da nga mën a nëbb ba mu. waaw yàlla baax na. waaye soo yàlla moom day voilà. ñu fàttali ni yaa ngi nekk fële sa Kër Massar ñu la bëgg ñu la soxla sa numéro moo nekk ci suufu écran bi noonu. tey nag professeur dañoo bëgg a ñëw ci benn huile essentielle. ci benn mun naa ni légume. parce que légume laa ko mën a tuddee boo xam ni ñëpp dañ koy consommer ci togg yi. muy laaj. huile essentielle laaj lañ bëgg a xam lan mooy ay njëriñam ci wàllum. waaw auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim rabbi sahri sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. waaw huile essentielle ni nga ko waxee Pape laaj ko xam ku ne xam na ni laaj ak njëriñam yi mu am ci wàllu alimentation wàllu ci wàllu médecine ak yu demee noonu parce que togg yi ñu togg yëpp mi ngi ci kon épice la boo xamante ni bu bëri njëriñ la. donc ñu xam ne huile essentielle bi baax na ci li ñuy wax des infections yi nga xamante ni infection virale la en général maanaam baax na ci ay virus ak yu demee noonu donc moom toujours yooyu da koy combattre les maladies infectieuses aussi moom baax na ci huile essentielle bi donc baax na ci ay parasites intestinaux maanaam ay saan ak yu demee noonu huile essentielle bi baax na ci lu mel ni grippe tamit nit ki bu ko amee mën nay wut huile essentielle laaj di ko utiliser les bronchites xam ne mooy wàllu saqat ak xëtër ak poumon ak yu demee noonu nit ki bu amee huile essentielle bu laaj di ko utiliser yàlla baax na ci mën na ko defal sutura ñi nga xamante ni dañu amee feebar bi ñuy wax asthme donc buñ ko amee di utiliser huile essentielle bu laaj yàlla mën na leen cee defal tawfeex bu baax a baax. surtout nag ñi nga xamante ni bon li may wax nii xam naa ne ñu bëri dinañ ko xam muy laaj baax na ci tension yàgg na dégg ngeen koo dégg donc huile essentielle bi kon ñi amee tension artérielle muy tension buy yéeg hypertension kon moom mën nañoo utiliser huile essentielle bu laaj nga xam ne seen tension day yéeg ñi nga xam ne dañu amee tànk yu diis li ñuy wax les jambes lourdes tànk yi di diis noonu di nagam wala muy ñu xamoon nuñ ko mën a waxee daal sadd ak yu demee noonu donc suñu amee huile essentielle bi di ko naan mais di ko ci utiliser waale di ko maase waale tamit baax na ci boobaa ñaar yëpp la ñuy def lu mel ni li ñuy wax les piqûres d'insectes matt yoo ak melentaan ak maanaam lu mënti doon yu demee noonu huile essentielle bu laaj baax na ci mën na ko saafara bu baax lu mel ni les rhumatismes tànk yu metti rhumatisme arthrite polyarthrite ak demee noonu bu ñu amee huile essentielle de laaj boole ko beneen huile végétale bu leen neex jaxase di ko def massage ci tànk yi wala ndigg yi wala articulation yi ba pare di ko jël di ko naanaale aussi dina baax si ñoom ñi nga xamante ne am nañu rhumatisme ñi nga xam ne dañoo wàll dañuy soj ñuy wax des rhumes surtout ñooñu suñu amee huile essentielle di ko naan wala ñu di ko nooyi di ko def ci infuseur def naa lañ koy def di ko aspirer noonu baax na ci ñoom baax na ci soj bi wala ñu def ko ci ndox wala ci dara di ko naan baax na ci li ñuy waxee cholestérol nga xam dañu amee cholestérol mauvaise cholestérol moom nit suñ koy jël baax na ci ñoom ñi nga xamante ni tamit dañuy saqat bu bari ñoom it bu ñu amee huile essentielle bu laaj di ko utiliser yàlla mën na leen cee defal saafara donc kon nga gis ni Pape laaj huile essentielle yooyu yëpp mën na ko saafara. huile essentielle bu am solo la mais xet gi mbaa du foor comme xet maa naturel wala xet gi foor na rek mu laaj kay am na xet boobu. waroon nañu am système du dundee. bu dee ci consommation peut-être dina dugg aw sax parce que mën ko consommer après nga am loo xam ne duñ ko yëy wala dara. duñ ko bëri waaye effectivement consommer laaj ba pare yëy jinjeer. xetu laaj bi day dem. day dem jinjeer moo gën a foor laaj. voilà
waaw non bu fekkee ci wàllu consommation moom amul problème boo ko utiliser mën boo ko waaw waaw mu lay xaw a am tuuti benn odeur nii quoi waaw mais bu dee consommation moom boo kii après day bokkul comme laaj bi ñuulul bi ngay lekk noonu quoi waaw boobu moom day am ko day fort. kon ñu bàyyi ko xel huile essentielle bu laaj. noonu la amee solo ci li nga xamante ni moom mooy wér-gu-yaram te jafewul tamit quoi. jafewul waaw léegi huile essentielle moom bu njëkk ba moom xam naa ko bëgg di nga soxla mais léegi moom ñuy jaay arôme yeeg. waaw épices kii yooyu demee noonu. ñu ngi koy jaay bëri ñu ngi koy jaay ak xamul sawda yi. ak yooyu. comme li may wax rek koo xam da nga jege kaas bi am na sa boutique boo xam moom day jaay yooyu. day jaay yooyu waaw effectivement kaas bi am na yooyu lay jaay ay lem ay xamul sawda ay huile essentielle waaw yooyu tax yu produit yoo xam ne et puis am na waaw même Mariette bi ma la doon wax moom mi ngi Liberté 4,5 moom it ñi nekkee côté boobu tamit waaw mi ngi noonu kon léegi ñu ngi commencé bari quoi waaw war na leen a yomb waaw donc gis nga donc huile essentielle lu baax la comme ni ma ko faral di waxee rek ce qu'on appelle aromathérapie am ñoo xam dañuy faj te ci loolu rek la ñuy fajee donc kon garab yu baax la yoo xam ni mën na dimbali nit ki ci lu bari daal ci wàllu wér-gi-yaram du tee nag toujours ñu koy wax ki amee feebar moom émission bi bu mu la tee dem dispensaire bu mu la tee dem hôpital aussi na nga dem toujours même kii ñëw ci man sax man dama la koy wax na nga dem hôpital ba pare ba nga xam sa feebar c'est-à-dire que loolu mooy logique bi c'est-à-dire que toujours bu nit ki wax ne damaa foog ni maanaam feebar kenn du ko foog waaw damaa njort ni damaa amee nangam damaa wala ni professeur déglu naa la sa vidéo mais li nga wax daal daa mel ni man damaa amee nangam non demal hôpital parce que loolu mooy seen liggéey médecin yi bañ confirmer la ni la amee nga hépatite wala nga amee nga tension wala amee nga diabète wala amee nga estomac wala amee nga cancer wala amee nga nangam wala amee nga soo xamee lan nga am lii mooy sa feebar soo ko exposé ñu mën ci wax dara waaw loolu la ñuy liggéeyee aussi waaw dañ ko xam ba pare te na la ko médecin wax nga xam ne lii laa am man kat am naa estomac dem naa hôpital Louga wala dem naa hôpital Ndiarème wala dem naa Dantec wala dem naa principal médecin bi nee na damaa amee estomac wala damaa amee tension wala def naa analyse nee nañ ma damaa amee hépatite B wala yu demee noonu ñu xam su boobaa nag ñu xool luñ ci mën ñu def ko luñ ci mënul it ñu xam ne mënuñu ci loolu. yaakaar naa li nga wax nii ñiy faj ñëpp ci médecine traditionnelle ñoo waroon di laaj loolu. analyse moom it. xam nga laboratoire yi def analyse. ay laboratoire à part lañ. hôpital yi des fois ñoo may laboratoire. mais dafa am laboratoire à part yi def loolu kese. léeg-léeg nga ñëw ci nga dem hôpital ñu la dama nga def analyse nga dem ci am laboratoire boo nekkul ci hôpital. nga dem def analyse indil këyit yi médecin. yéen tam noonu ngeen war a exiger loolu. bu ngeen di fajjate ne dañ ne fi analyse indil leen këyit moom leer na lii la feebar ngeen faj ko. waaw non c'est que nag foofu dafa am benn problème bu fi nekk Pape parce que tamit ñun amuñu droit bu fekkee xam nga ne tradipraticien bu joxante dëgg 90% yëpp maa ngi ñoo may am ñoo xam jànguñu sax. non professionnel la xam nga ne kii jàngul waaw mais xam nga kii jàngul su laajee analyse xamu ci dara waaw du ko sax mën a lire du xam lu muy wax donc loolu aussi c'est un problème c'est-à-dire que man parfois damay laaj analyse il faut que mu leer mais su ma laajee analyse dama koy wax lan la sa médecin wax damay lire conclusion bi xam souvent c'est-à-dire defuma ko pour dara mais dama koy def pour am appui xam ni kii kat bindee nañ ko adénome de prostate wala yu demee noonu nga xam ne lii la am wala bindee nañ ko détecté nañ ko VIH wala détecté nañ ko nangam wala détecté nañ ko xam nga am na maladie nangam conclusion bi wane na ko institut nga xam ne lii la fa la ñuy yem mais tamit nekkuñu fi tamit man boog nekkuñu fi di interpréter ay analyse tamit. waaw kay interpréter wu ma. waaw yenn saa yi sax nit indil ma analyse ni ma gisagul médecin bi ma ne ko non du ma ko jël demal ci médecin bi ba mu wax la ba pare parce que paaka kenn du ko jiitu ci mbaar bi ki la def loo analyse demal ci moom mu wax la ba pare après nga ñëwaat donc il faut que logique liggéey tamit day am yoon quoi donc noonu la ñuy liggéey. macha allah kon professeur ñu ngi lay remercier. di remercier ñi ñu doon suivre ci semaine bi yëpp di leen ñaanal yàlla jàmm. di ñaanal suñu bopp. amiin di leen jox daje semaine prochaine. incha allah jërëjëf merci.